YouTube épinglé nañ ko yéen ñi di nekk ci seen i télé aussi mu ngi doon ci écran yi ngeen yónnee ci hadiya Seydina Cheikh radiyallahu anhu. jeex na te du dégg li nga wax. waaw loo wax. hadiya Seydina Cheikh radiyallahu anhu. Seydina. moo tax il faut faire beaucoup attention. ah yaa ko wax di man du hadiya Ahmed Fall de du hadiya Sëñ Babacar Kassé de. déedéet. hadiya Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Chérif radiyallahu anhu. moo tax il faut faire beaucoup attention ci loolu. dafa am ñoo xam ne dañuy taxaw yor seen xaalis bëgg ko def mais xamuñu fu ñuy jaar. ma ni man su ma tàmbalee xam nga lu ma gars yi di wax. waaw chargé nañu Wave yow la ñuy déglu. loolu Ahmed Fall defu ko Cheikh Tidiane. Chérif radiyallahu anhu. sama yoon ci loolu man. wala déggoo wax bi. bu baax a man baax Cheikh Tidiane Chérif. radiyallahu taala anhu. bi ma tàmbalee ak léegi li ñu ma yónnee ci ay xasida yu ñu def ci Sidi Ahmed Tidiane xaw ma nu mu toll loolu du Ahmed Fall Cheikh Tidiane. wala déggoo wax ji. bu baax. waaw kay waay. ayca. kon nag mu ngoog Cheikh nag dees di ko xidmal laa wax. xidmaal waaw waaw. da nga ko xidmaale parce que bëgg nga ko loolu xidma la. da nga ko xidmaal nga jël sa alal nga jox ko ñi nga xamante ni bii nii ñi ngi lay bégal ci moom. loolu xidmaal Cheikh Tidiane la. na ko nit ñi xam. te ku koy joxe. Cheikh Tidiane. waaw ñoom mos nañ ma xam nañ ma. waaw. man Ahmed Fall. mukk ci àddina ma wax nañ joxe hadiya ci Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu nit ñi joxe ko ba noppi dem ak loxoy kese Cheikh ci boppam du def loolu. mustahil. loolu déggoo wax ji. billahi alladi la ilaha illa hu barke Cheikh Tidiane Chérif. kooku nag bëgg naa nit ñi bàyyi ko xel. su ko defee nag li ñu doon wax léegi dafa dellu ci sajadatu shuyuxa waaxida. Cheikh Tidiane nee na. gis nga ak cëriñ. ak cëriñ. li ñuy wax ak cëriñ. su fekkoon dañu lal benn sajaada ñu ni sëriñ bi moo ci war a toog te benn sajaada la. benn sëriñ la. te kooku rekk moo ci war a toog. Sayyidi Ahmad Tijaani nee na toog naa ca jalastu fiiha toog naa ca biir sajaada ba doon naa ko. min al azali ila al abadi. ku ñëwati fooy toog. jeex na looy toogee. cheikh la. wala da ngay taxaw xaar. amul taxaw cheikh rek la. keneen newu fi moom rek moo fi nekk. ah moo ko waxoon de ana rajuluha min qaafin ila qaaf. nit yàlla yépp maa leen jur. moo tax ñu koy woowee baabul wilaayaat di ko woowee baytul wilaayaat di ko woowee aynul wilaayaat di ko woowee sirrul wilaayaat. mais Ahmed ni nga doon lan ngay wax ñi nga xam ne dañoo taxaw temm te duñu tàyyi mukk fexe rocc ci suñu xol yi suñu mag ñu baax ñi. mënta ne. mënta ne. dañ ko ciy gën a dugal. wallaahi. dañ ko ciy gën a dugal. dañ ko ciy gën a dugal seen wax yi dañ ko ciy gën a dugal. loolu la di loolu mooy secret bi. loolu moo tax sa borom yàlla di leen fal ñoom. alhamdulilah di leen wax loo. waaw. parce que dañ ci gis ñu ñàkk teggin di wax lu leen neex. kon bu leen ma yónnee de yónnee leen ko ci numéro boobu am na ku ma yónnee 5000 bu leen ma yónnee leen ko ci numéro bi nekk ci télé bi. mooy numéro bi ñu épinglé ci YouTube bi ak ci télévision bi. 080 77 numéro bi sax dafa foog naa Alsane Gaye la. merci beaucoup Alsane Gaye foog naa Alsane Gaye bu ab naaw la su ma juumul. waaw bu ab naaw xarit Tidiane yi. merci xanaa dañoo gisul numéro bi ci télé bi. numéro baa ngi noonu ci télé bi mu ngi ci YouTube bi mu ngi fépp. ayca waasi sëñ Ahmed. waasi. parce que ñoom. waaw dañu bëgg. dañu nekk ci télévision bi. nekk ci non télévision bi sax duñu fa nekk parce que amuñu fitu dem toog ci télé bi di wax. mais ci seen ginnaaw écran la ñu nekk xamu fu ñu nekk ci àddina. ñoom daal seen bëgg yëpp xam nga lu ñu koy tuddee sax léeg-léeg. li ma gën a énervé. tapoté leen ñu leeral dëggu yàlla bi. mel na ñoom li ñu nekk mooy dëgg ñun li ñu nekk ay caaxaan la. li ma metti nag mooy ñi dugg ci biir kii bi di ci wax di ànd ak ñoom ci waxtaan wi parce que yooyu tamit da ngay waaru daal sëñ Ahmed. waaw baax na yooyu yëpp baax na. xam nga lu tax. waaw il faut que ñu nangu ni nouvelle technologie actuellement. waaw dafa egg foo xamante ni bii nii bëri na lu mu waroon defar mujj na di ko yàq. effectivement waaye bëri na itam lu mu defar. waaw trop. te itam il faut que nit ñi nangu ni nit soo yoree dëgg yi tekkiwul ni kenn du ko diingat. ah déedéet loolu mustahil. attention. waaw yorug dëgg. tekkiwul ni kenn du ko diingat de. waaw bu ñu ko dingatul sax baaxul. benn. beneen bi ci tegu nag xam nga ku mel ni sëñ Babacar radiyallahu anhu nga xam ni yàgg na di bàyyiloo xel ñooñu ngay wax. di leen wax ni leen. boo bëggee gis ku eñaan. boo bëggee gis ku eñaan. waaw boo bëggee gis ku soxor. waaw fekkal ki ñuy diingat ak di weddi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nga jàpp ko téye.
cheikh loo koy weddee ak loo koy diingate moo amul moo tax li ñuy bañ a dégg daañ ko dégg ba àddinay tukki. alhamdulilah. xam nga mooy lan. mooy lan. kullu shuyuuxi axadu anni la ñuy bañ a dégg te daañ ko dégg ba àddinay tukki muy Muhammad ibnu Taymiya muy Muhammad ibnu Qayyim al Jawzi ay taalibey Cheikh Sidi Ahmed Tidiane lañ. Cheikh Albani bii seen sëriñ taalibey Cheikh Sidi Ahmed Tidiane la. billahi alladi laa ilaha illa hu bu subaa nañ saagaati ba doyal man je m'en fous de xam nga ñoom xam nañ ma du ma leen tontu faalewuma seeni baay waxuma la ak ñoom. pour muy leer. xam nga ñoom xam nañ ko. fii ba àddinay tukki kenn du dégg Ahmad Fall muy tonton teg kuy dégg nga Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu man dóoranteeg yow moo gën a sedd tonton teg yow. xam nga lu tax. sëriñ bi man ku toll ni Cheikh Oumar du gëm ku may weddi. wallaahi. du taal ku toll ni Seydi El Hadji Malick du gëm ku Ahmad Fall di weddi. déedéet. déedéet. wala déggoo sama wax. bu baax a baax. waaye ma ni xam nga li Cheikh El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu anhu doon wax du fi jóg. nee na yow miy weddi waxul Cheikh Tidiane de. waaye kuréelu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi ca qulu liman qad lahaa niija. fa munkiran. waaw waxal. xizba Cheikh Tidiane. waaw lu mu ci teg. xizyuka baani. lu mu ci teg. daa. waaw. anka qawlaka haada. lu tax. fa maa li Cheikh ya thani. El Hadji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhu dadib jaahil. si àddina ak ko sori. non man dugguma sax ci moom ndax man dama dul dugg ci moom yaa ngi dégg wax ji defuma ko moo yow c'est vaurien la dañ ko jar xalaatuma ko sax nag damay laaj rek ndax day jaahil ak ko sori. gis nga nit da ngay ñemee gis nga man su may toog di wax ci télé bi laay toog di wax su ma génnee nii laay aw dem ñibbi dégg nga sama wax bu baax. booy weddi da ngay toog ci télé bi nga ñëw nga weddi fii loolu mooy dëgg mais il faut pas se di toog ci ginnaaw ay écran yoo xam ne wala nekk ca bitim réew yor sa làmmeñ ak sa xamadi goo xamante ni bii ni kenn xamul foo ko jële ba pare nit ñi bëgg la jox benn attention bi au nom de quoi jaru ko Hadj Malick wallaahi jaru ko. fa munkiran Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na yow miy weddi ak koo mën a doon weddi tax laa jóg ngay weddi xisba Cheikh Tidiane kuréelu Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu yow mi koy weddi laa wax xiilyuka sa gàcceeg àddina ak sa gàcceeg àllaaxira wallaay doo am ndam ci li ngay def xiilyuka sa gàcceeg àddina ak sa gàcceeg àllaaxira kooku baanin biti la fanaan ba yàgg mu ni daanka qawlaka hada way lan moo la jaral ngay weddi Cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu bàyyil li ngay def bàyyil sa wax yi ngay wax ndax famaali cheikhiya déddi ñeel sama sëriñ man Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Mawlaaya Abul Abbas Ahmad Tidiane Chérif al Hasani thaanin cheikh amul ñaar cheikh amul ñett benn amul cheikh ak kii ngeen xam ni kon Ahmad Fall li muy wax njëkku koo wax déedéet. wa sanni aw ijmaa gayrahu min rijalihim wa ma mutaattin kawnahu gayra mufradi fama aljawharu alfardu alladi alimtahu bi munqasimin kalla wala mutaaddidi ndax Cheikh Tidiane lahu muntaha lawraadi laa wirda baadahu loolu la ñuy bañ a dégg daañ ko dégg ba àddinay tukki yeneen Ahmad Fall a ngi ñëw ah. yeneen a ngi ñëw. yeneen a ngi ñëw yu gën a dof gën a départ gën a billaahi alladi am na ñeneen ñuy ñëw ñu xam ni gars yi bu ñu leen xamoon daañ teel a wér seen reewande ji parce que du xam-xam du yëg-yëg du yàlla du dara réew képp la nit nag bu fekkee ni génn na ci cadre xam-xam jëm ak yow ci cadre xamadi ak yu kenn xamul yow da ngay continuer sa mission. te ñoom ñëpp seen i baay. dama ni taaliba Cheikh Seydi Ahmed Tidiane nañu. oh xoo Chérif tax ñun tam nag ñu war góorgóorlu. nañ ko def mission 90% ñoom ñëpp seen i baay. moo tax xanaa xamul Hadj Malick. waaw loolu moo tax ñun tam ñu war a gën a góorgóorlu nag. waaw waaw waaw. waaw. parce que loolu dafa am leneen lu muy signifier aussi. effectivement. cela veut dire beaucoup de choses aussi ah. effectivement parce que mag ñi bi ñu fi nekkee bari na yoo xam ne daawul rëcc. kon lan moo tax muy rëcc. waaw dañoo oyofal affaire yi. waaw bu ko defee da ngay gis man léeg-léeg sax nga gis taal Tidiane boo xam ne billaahi léeg-léeg nga dégg lu la soof barke Cheikh Tidiane yi léeg-léeg nga dégg lu la soof waaw da ngay toog di wax ci Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu nga dégg ku naan non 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 waaye wax yooyu nag waru koo wax dafa ëpp nañ ñëw ñu jàkkaarloog man ñu wax ma ko dafa ëpp ñu xool ma ni Ahmad Fall kay wax ji moom soriwul man 132 24 fii laa dëkk jëppal wax yi dafa rëy nañ ñëw ñu jàkkaarloog man ñu ne ma wax yi daa rëy ma wax leen lu ko gën a rëy te buñ dekkee ca kanam yàlla ma am dëgg
dëgg la. dégg nga wax bi de. bu baax a baax a baax. waaye sëriñ bi ñun xoolal ñun ci tijaani yi lañ nekk. nekkuñ ci leneen de. loolu daa bëgg nit ñi xam ko. dëgg la. waaw waaw. ci newuñ ci leneen. loolu képp moo ñu ñor leneen lu may loolu yitteelu ñoruñu bëgguñ ko te yàlla buñ ko xam yàlla buñ ko am. billaahi bu tijaani yi dul dara ñun kon duñ dara te duñ am dara. est-ce que. ndax bëgguñu leneen. est-ce que dégg nga wax bi. bu baax a baax Cheikh Al Hadj Malick. ni mu ko xamee ci xam-xam ak maanu yaru ragal yàlla bareb xam-xam. kooku munul nekk taalu bépp ku dul dara ci yàlla. mustahil. lay dëgg. qul lil azuli Seydi El Hadji Malick nee na qul lil azuli fa inna xayru naasina ذكر الشريف سليل البدر ياسينا سيد الحاج مالك نانا قل للعضول مام مودولينا قل للعضول قل وخل للعزول ñeel ki nga xam ni daa taxaw ubbi làmmiñam tàllal ko ni barngalub maabo te dara taxu koo jug nee na day wuta am ku mu yedd waxal kooku waaw wax ko Maodo neewul man damay wax ak moom de aw ma jotam waaye yow lay jàngal nooy tontoo Seydi El Hadji Malick nee na seen mam Maodo nee na qul lil azuli fa inna xayru naasina ذكر الشريف سليل البدر ياسينا qul waxal lil azuli ñeel ki nga xamante ni bii ni ma nga dëkke di yedd nee ko fa inna ñu nde xayru naasina lu mën a xew yàlla tere ñuy bàyyi mukk ñu naan sax dañuy fàtte xayru naasina nekkuñu di woy fàtte mbaa ñuy sàggane kan lañ dul fàtte kan lañ dul sàggane Seydi El Hadji Malick nee na qul lil azuli fa inna xayru naasina zikra sharifi salilil badri yaasina ñun duñu fàtte de yàlla tere zikra sharifi di tudd di bàkk di tagg ak màggal ak réel turu ki nga xamante ni bii ni moo di ka tedd ca yàlla ñetti yoon Cheikh Tidiane sharafuddin sharafuddin sharaful ilm yépp mooma dégg nga wax bi de ba pare ni salilil badri Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy doomi ka nga xam ni moo niit addina niit alaxira di fa weer di yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane hada sharif abul abbasi سيدنا بيت الولاية زان الدين التزيينا هذا الشريف li Mame Maodo ko wax de il est à 92 km de nous parce que nous sommes à Dakar il est à Tivaouane actuellement bon bien vrai qu'il est partout hein Seydi Hadji Malick radiyallahu ta'ala anhu il est partout ah du maa ngi nii toog kon kay il est partout du yaa ngi nii toog il est partout wallaahi ku bëgg a weddi de dégg nga wax ji demal Tivaouane ngi noonu demal Tivaouane bu fa demee di nga fa fekk ñu la gën a décaissé de maa la wax lii de gis nga fi ñu ci toll nii yëf yi lem-lemal da koo sottalul nañ génne xasiida yi laa wax te bàkk Cheikh Tidiane yi te ba caaxaan yi waxal Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane hada sharifu hada sharifu waaw kay waay abul abbas waaw sayyiduna loolu laa bëgg a xam mooy baytal wilayati jaw zaana diina tazina kan moo wax lii kan moo wax lii kan moo wax lii Seydul Hadji Malick nee na waaw kay maam Maodo radiyallahu anhu moo wax ni hada sharifu kii nga xamante ni bii ni tedd ngay diine mooma tedd ngay xam-xam mooma tedd ngay deret nde sëtu yonent bi la alayhi salaatu wassalaam mooma kooku laa ni shérif boobu loo teg Seydil Hadji Malick nee na cheikh hada shérif Abul Abbas cheikh mooy Seyduna taxawal noonu Abul Abbas yi ñu ni ko ki ngay wax mooy kan mu ni kii lañ daan dàkkantelee Abul Abbas ndax bàyyil xel ki nga xamante ni bii ni moom moo di Seydi Muxtaarul Kunti radiyallahu anhu ca jamonoom ca kéeram boobu mu tudde woon kitaabu taraifi wa talaid soo ci demee dafa waxoon ni
Cheikh Seyd Ahmed Tidiane radiallahu taala anhu suy ñëw jamono day tombe ak 12e siècle ci hijriye bi tombe ak 18e siècle ci miladiya wallahi siècle ba muy gën a jamono moom Cheikh Tidiane dana niroo lool ak siècle yonent bi alayhi salatu wasalaam noonu la ko waxoon inna al qarna thani achar yushakilu qarna nabii sallallahu alayhi wa sallam lima fihi min xaatimi lawliya yonent bi jamonoom moo fa nekkoon te moo doon xaatimul ambiya Cheikh Tidiane jamonoom moo fa nekk te moo di xaatimu lawliya moo tax jamono yi dana niroo lool Muhammad ibnul Arabi al-Xaatimi toog na bés saa borom yàlla am lu mu ko wan ba tax moom mu jàpp ni moo di yëf yi daj depuis wilaaya mooma kontaan def ca qasida yu rëy a rëy a rëy bokk na ci wax yam daan wax da am na benn wax bu mu waxoon ni ana xaatimul awliya min duni shakkin wa miryati li irsil hashimi maa almasihi ba yàgg xol ba gën a féex mu ni bina xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma faada bilxatmi alladi li muhammadi min ummatihi walilmi illa ana waxdi lii Muhammad ibn Arabi al-Hatimi moo ko wax radiyallahu taala anhu mu ni ana man xaatimul awliya maay daj dëppi wilaya min duni shakkin wa mirya wallahi jarul sikki sàkk wallahi jarul werante mana li irsil hashimi ma almasihi ndax ne man maa donn yonte yàlla Muhammad maa donn yonte yàlla Isa ndax yonte yàlla Isa nag da ngay xam ni dafa am wilaya goo xam ni ci moom lay tëjoo xam nga boo déggee mooy wax wal barzaxul a'la wa usul wasaili wa yanbuu rahmatin wa bahri alxaqiqati fa bilxatmi walmaktumi summiya indahum li xatmi wilayatin wa kitmani rutbati bihi xatama almawla kamal alwilayati kama xutimat rasan bi ruuxin wa kilmati yonte yàlla Isa la moo tax sa yanzilu xaatiman huura wilaya yonte yàlla Isa dafa am xaatim ci biir wilaya loolu lay wax sa yanzilu xaatiman huura wilayatin fa laysa waliyun baadahu bilmachiati danaa ko firi waaye Muhammad ibn Arabi al-Hatim daf ni ana xaatimul awliya min duni shakkin wa mirya li lazimi ma almasihi maa doon yonent bi maa doon yonent yàlla Isa ba yàgg mu ni binaa xatamal wilaya man ci man la buur yàlla tëjee daj dëpp wilaya leer yi nekk ci biir wilaya mos yàlla yi nekk ci biir wilaya feeñu waayu yàlla yi nekk ci biir wilaya xam-xam yeeg wërsëg yeeg toxaf yeeg minax yeeg yépp ci man la ko yàlla dajale gis nga wax bi daa daanu ci saa si boobu ana Cheikh déglu rek ba mu koy wax xoolal wax bi naka la daanu waaw benn haatif rabbaani daal di sonné ci nopp bi am na ñoo xam ne ñu ngi weddi mais c'est le problème seen affaire la ñun day suñu affaire ñun dégg nga wax haatif mooy lan haatif mooy téléphone suñu borom bi wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatia wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi caaxaan baaxul way dégg nga wax bi ah wala du noonu noonu la kay aywa salaamaaleykum léegi nag xam nga lan moo yéeme mu daal di ni ah wax ji dafa daanu mu dégg haatif rabbaani waaw benn haatif rabbaani téléphone suñu borom bi moo sonné ci noppam ñu daal di ni ko laysa lak ma zanant laysa lak ma tamannayt ya cheikh innama huwa li waliyin fi axiri zaman wallahi li ngay mébét ak di ko jot déedéet du yaay borom déedéet boromam ma ngay ñëwagul te ca mujj jamono lay ñëw loola nag daal di def benn kii ci moom benn genre dañ kumpa mu bëgg a xam kan mooy borom maqaam boobu ñuy wax xaatimul awliya dafa am fu ma jëm ci abul abbas yi daada sharifu jooju abul abbas yi lay firi waaw kay dégg nga wax bi de mu daal di dugg ci biir ruhaniya kii nga xamante ni bii ni moo di Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu lii may wax bu ngeen demee ci aljami li durarul ulum alfaida min bihaar alqutb almaktub bi Sidi Mouhamadul Mushri radiyallahu anhu nga xam ne jiite na Cheikh Seydi Ahmed Tijani fukki at ak ñaar suba tisbaar takkusaan timis gee nga xam ni Cheikh dafa toog bés rek yonent bi ñëw ci moom ni ko bés ni ko tey bu la kenn jiite julli lu dul aljumaa ma ngi ca biir jaami mu bind noir sur blanc amarani man laa yasauni muxaalafatahu an laa usalli xalfa ahadin illa aljumaa ki ma digal man Cheikh Tidiane xajoowuma di wuute ak ndigalam te lim ma digal mooy bu ma julleeti ci ginnaaw kenn lu dul bésu aljumaa jaami Qayrawaan ba mu daan jullee aljumaa ko fa daan jiite moo di Seydi Ibrahima Dakkali lii bu ngeen demee ci kashful xijaabi an man talaaqa cheikh li baadi min al ashaabi Seydi Ahmed Sukayri ji nettali na ko moo tax Cheikh Tidiane yi 80 ans yi mu dund bi mu génnee àddina ki ko jëkk a jullee mooy Cheikh Ibrahima Dakkali bi nga xam ni moo ko daan jiite jumaa sax leer na léegi nag bu mu duggee nag ci ruuxaaniya Cheikh Tidiane moom Muhammad ibnul Arabi al-Hatimi moom lañ daan woowee Muhyiddin Muhammad ibnul Arabi al-Hatimi moom lañ daan woowee al-Cheikhul Akbar yooyu foo ko gis ci téere xamal ni moom la Muhyiddin mooma Cheikhul Akbar mooma moom ci boppam mu dugg ci ruuxaaniya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu parce que booba Cheikh ganeegul jamono moom duggee ci ruuxaaniya Cheikh Tidiane ñu xamal ko ci ñaari yëf ni ko li nga mën a xam ci borom maqaam bi ñaar képp la bu njëkk bi mooy mustaqarruhu bi faas wa kunyatuhu abul abbas
beneen bi wa kaana mubtalam bil inkaar moo tax ñiy weddi nañuy weddi ndax weddi googu ñuy weddi moo tax cheikh di fël maqaama yi di xotti peyu yàlla bi di dem di dog mbubbi leer yi di sol di summi di joxal ay taalubeem te kenn du ci man dara ba àddinay tukki kon ci mission bi la bokk. ay ci la bokk déggoo wax bi sax da ko ni kii ngay laajtee yow Muhammad ibnul Arabi al-Xaatimi dana ganee jamono waaye fa muy toog sama borom affecté ko mu di ko fa liggéeyal foofu mooy Faas looloo waral laataa mu fay ñëw laa ilaha illallah ji sama borom yàlla dépêché fa benn kooru malaayika boo xamante ni bii ni ca juróom-ñaari suuf la ñuy tuddee laa ilaha illallah ji di xaar Cheikh Tidiane yi dem leen ci kashful xijaab bi amman talaqa cheikh li baadi bil ashaabi am na benn wali yàlla malaamati yu majzub la sayidul lahabi la tudd Cheikh Sukayrij moo ko wax mu ni da daan ñëw ba fii ñu denc Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nga xam ni ab sën la woon mazbala la woon fu ñu daan def ay mbalit moom nitu yàlla boobu sayidul lahabi bu ñëwee day dëkk nopp bi ci biir nuñ koy waxee mbalit mi jëkki ba yàgg ni lay tëb dal di xaqatay ree jékki ba yàgg dëppaat nopp bi ci biir mbalit mi tëbaat jékki xaqatay mujj gi ñu ni waaw kii li muy tëbaka ree lan la muy laa ilaha illallah ji may dégg laa xamul te borom ñëwagul kañ la ñu ñuy font wala déggoo wax bi bu baax aywa léegi ñu dem kon léegi Muhammad ibnul Arabi ñu ni ko li nga mën a xam ci borom maqam bii di xaatimul awliya ñaar la mu njëkk bi mooy mustaqarruhu bi Faas bu ñëwee Faas lay toog fa lay liggéeyale suñu borom tabaraka wa taala ndax yonent moo waxoon ci xadis mu ni na ngeen xam ni la zaala wala boog ma zaala taifa min ummati zahirina ala alxaq ila yawmi alqiyamati dina am aw kuréel ci sama xeet woo xam ni foo leen fekk dañuy feeñal dëgg yor drapeau dëgg loolu mënu la deñ ci sama xeet te loolu du fi jóg ba yawmal qiyaama cheikh yonent bi alayhi salatu wasalaam nekk imaamu sharqi wal maghrib imaamul mashriqi cheikh Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nekk imaamul maghribi looloo tax mu dem toog maghrib moo tax gis nga Muhammad ibnul Arabi Saaixi bokkul ak Muhammad ibnul Arabi al-Xaatimi du benn moom ci boppam bi muy tàgg Cheikh Tidiane lu mu wax waqul yaa waxul lu tax waqul yaa imaam al-sharqi bu ko waxoon wooy wi du damm di dana diis rek waqul yaa imaam al-gharbi iqdi xawaaiji boo ko defee taraahu yaqinan xaadiran gayra gaa'ibi ñooñu dañ leen gën ragal yàlla déedéet waqul waxal naxwi al-garbi in rumta raaxatan in rumta raaxatan وخاطبه فهو سامع للمخاطب ماما كي يا إمام الغرب اقضي حوائجي تراه يقينا حاضرا غير غائب سيد الحاج مالك نانا هذا الشريف أبو العباس سيدنا بيت الولاية زان الدين تزينا هذا الشريف دان البيت بنك تمنيو هذا الشريف mu ni nga ne la xam nga nuyoo bu ma di هذا الشريف Cheikh Tidiane mooy shérif bi moo waral fuñ ko tudde ñu ni shérif wa xayartu moom la gaa yi bañ a dégg daañ ko dégg laa wax Cheikh Tidiane yi nga xam ne radiyallahu taala anhu wallahi alazim yi boo tuddee turam nga ni Ahmadu Tidiane waa asamaan daanañu lox ba ñoom ci seen bopp dañuy jaaxle dañuy lox gis nga lii kan moo ko nettali Muhammad ibn nu ñu koy waxeeti sax waaw Muhammadul ad-Damrawi waaw Muhammad ibnul Arabi ad-Damrawi moo ko nettali fekk dafa am nee na mu toog bés benn kenn ci sangi malaayika yi fekk ko fi mu toog am na ñuy weddi loolu mais c'est leur problème inna alladina nu mu ko waxee ci alquran ja ca suuratu Fussilat dimbali ma waaye yow itam inna alladina qaalu rabbuna allah waaw summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika waaw firi ko déet yaa koy firi de man nag ñàng mi rek laa ci am yaa koy firi de waaw inna alladina qaalu rabbuna allah dañ cee mën a génne Muhammad ibnul Arabi déggal Muhammad ibnul Arabi Damrawi déedéet summa staqaamu summa staqaamu dañ ko cee mën génne déedéet kooku amul ku ko ëpp istiqaama ci kaw suuf Cheikh a ko wax Cheikh Tidiane moo ni gannaaw man ci xam yàlla Muhammad ibnul Arabi Damrawi moo teg tànk te 24 ans la dund gannaaw moom ci xam yàlla Cheikh Abdul Qadir al Jilani moo teg tànk te bokkuñ jamono nga xam ne Cheikh parparloowul déedéet Allahu akbar moom moomu nag nee na dafa toog bés kenn ki sangi malaayika yi fekk ko fi mu toog daal di ne ko mbaa yëg nga ni yow saw tur
suñu ko tuddee Muhammad ibnul Arabi Damrawi malaayika yi danañu bég ba mujj dañuy taqalikook seen sago mu ni ko fa kay fa kon bu ñu déggee turu sama sang ba Cheikh Seydi Ahmed Tidiane turu Damrawi rek la wax. xamuloo Muhammad ibnul Arabi Damrawi moo tax kooku li mu def ci pays yàlla bi nitu yàlla dootu ko defati te 24 ans la dund. Allah daa amoon sëriñ bu mat sëriñ. cheikh radiyallahu anhu ku muy si sëriñ noo def jommal jamono. wallaahi. sëriñ bi ñun ñi gën a ñàkk a fayda ci taalibe Seydi Ahmed Tidiane yi fu ñu rob dañuy xool ba ñuy bëgg a daanu. loolu dëgg la. bañ a xool. Cheikh Tidiane la. lillahi darruka huwa al-mutasarrifu fiina. Seydi El Hadji Malick nee na lillahi darruka yaa xatmal wilaayati yaa man sirru kaana maktuman wa maknuuna. nañ firi hada sharifu waay. hada sharifu. waaw kay waay. Abul Abbaasi. waaw Sayyiduna. waaw. baytul wilaayati zaana diina taziina. léegi nag Muhammad ibnul Arabi ma bàyyi wax yi rek. neex de. yàgg naa neex. dégg nga wax ji mi ngi gën a neex te day gën a neex. ndax li fi neex ki koy neexal moom lañ nekk di wax moo tax day neex. waaw li fi nekk di neex. ki koy neexal. moom lañ nekk di wax moo tax foofu mu neex. waaw kon hada sharifu Abul Abbas Sayyid. bàyyi ma wax sama wax yi may wax. waxal. moom daa am doom bu tudd Abbas. kookan la. Cheikh Tidiane. déedéet. ok dakkental la. parce que ñaare. kon wa kunyatuhu Abul Abbas. naam. ndax nag mahmuduhu fa abul. Abbas kunyatuhu. lu mu teg. fa fil mughammas. paa bi raw paa yee ko wax. loolu la ñuy loolu tam la ñuy bañ a dégg. man maa ko wax. Cheikh Seydi El Hadji Malick. radiyallahu taala. daa am problème. déedéet. déedéet. ah. de amul problème di. waay jow aywa léegi nag waa alaaj yooyu itam mënoo maa laaj ba pare di ma def nii yooyu itam. bismillah damaa kontaan ci tontu bi. waaye yow xam nga ndeysaan yal na yàlla dolli ñu sutura. amiin te yal na yàlla fayal ñu mag ñii. amiin waay billahi. xam nga ñun du ñuy jaahil. déedéet. ñun bañ juddoo ba tey dañuy jàng. dëgg la. di jàngale. nekk ci ronu mag ñi. yaruñ ñu ci parparloo. déedéet. yaruñ ci yëkkati kii suufeel kii. déedéet. waaye yar nañ ñu ci bu ñu gisee dëgg wax ko. bu ñu xamee dëgg wax ko. Cheikh dafay raw ñu wax ko. rawal. léegi ñoom ñu ko wax ñun dañ ko nettali rek. hada sharifu Abul Abbas la wax. waaw Sayyiduna teg ko. mu ni kii lañ daan dàkkantalee Abul Abbas. waaye Sayyiduna kii mooy sunu sang ñun nitu yàlla yi gis nga ma wax la ko Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy sangu mboole nitu yàlla yi. boo demee ci kashful xijaabi amman talaqa cheikh li baad min al ashaabi Seydi Ahmed Sukayrij moo ko wax. moo ni maa jële ci sama sëriñ Cheikh Ahmed Abdallahi radiyallahu anhu mu ni Cheikh Tidiane at mi mu gane jamono muy 1150 boo ko wàññee nga bind Ahmadu Tidiane sayyidul awliyaai wa ahmaduhum lillahi azalan boo ko bindee xam nga lu muy tombeel 1150 léegi xoolal boo dindee azalan ji nga def Ahmadu Tidiane sayyidul awliyaai wa ahmaduhum lillahi nga taxaw foofu mu nekk 1111 nekk bismillahi rahmani rahim milhamdu moo tax Cheikh ni kenn mënul dox sama digg ak may jàng fatiha di ko jokkaleeg basmala du ci jullik farata du ci leneen ndax xadis ba rot di feddali ngëneel li nekk ca loola te buur yàlla feddalee ko ay ngiñ moo ko wax la amri ma natrukul basmala muttasilatan bil fatiha la fi lfarida wala fi gayriha lil xadis al waaridi fi fadliha al muakkadi bil yamini. allahu akbar. waaw waaw Seydi El Hadji Malick nee na wa basmilan in kunta daqtifaay nahja tijaani wa daqtidaay Mamadou nee na hada sharifu Abul Abbas sayyiduna waaw. baytul wilaayati zaana diina taziina. mu ni nag Cheikh Tidiane moo di baytul wilaaya. loo ko firee woon xaj Malick baytul wilaaya néegu wilaaya. waaw. loolu lañ ko firee de. ah. loolu lañ ko firee. néegu wilaaya baytul wilaaya. waaw. ah d'accord ok Cheikh mooy néeg bi quoi. ah loolu lañ jàngoon de. dafa am beneen jàngin. déet loolu lu muy firi pour yow. lu muy firi. Cheikh du waliyu. du waliyu. déedéet. voilà. Cheikh mooy wilaaya. d'accord.
ku bëgg a nekk wali yu ci Cheikh ngay jaar. dalaa bëgg a wax ni la. waaw nitu yàlla yi ñi ngi rawantee ci Cheikh Tidiane yi Cheikh xoolal bokkul ci course bi hippodrome bi ñuy dawee moom la. allahu akbar. leer na de. wala déggoo wax bi. waaw looloo tax mu ni baytul wilayati. allahu akbar. man mooy ka nga xam ni. zaana moo taaral. moo rafetal. ak diina l'islam bi ak liimaan bi ak lixsaan bi ndax nag wa diinu di thalath xudaq wa urak. waaw. mooma. Sidi Ahmed xanaa mooy daagu leen ci lefam daal di raw. waxal. daagu leen ci lefam. waaw. daal di raw. gaaña gaayee dawal yeneen xeeti naaru góor. waaw sëñ Haadi moo ko wax daagu leen cim lefam daal di raw gaaña war ay naari góor yuy daw ay yeneen xeeti lef dangay daagu raw ñi war. waaw. du yow mooma. yow da ngay daagu daal di raw ñi war. du yow nag mooma loolu la ñuy wax maziyatul ilhaq. mbaa yëg nga ne saa waay dañ koo dóor pétition. waaw. Babacar. ñi ci Facebook bi. dañ koo defar pétition. mu ne woon bu matee 1000 signatures. fare yàlla affaire bi am na plus de 2000 signatures. dafa war a woy xasida bi ba mu jeex. waaw sëñ Xaadim. pour sëñ Xaadim. ña ngi cee ñëw ci kanam. pétition boobu la gars yi signé tey de. waaye man d'accord na. jeex na waaye nag ñoom it nañ ko hadiyal. waaw. waaw. doxal kii loxo. nañ ko hadiyal. jërëjëf Fatou. lan kii ko bëgg. waaye yow nañ ko hadiyal. voilà. woyal rek woyal rek. Pape Bou Atijani Pape Bou Atijani. ko hadiyal. ayca hadiya yi dañ ñëw. Pape Bou Atijani. yaa jiite pétition bi. 2000 signatures yi moom ku ci nekk rek bu joxe hadiya. waaw. rek macha allah. day mën a dem Màkka dem Médine. waaw boobaa moom. léegi nag. waaw. Cheikh Tidiane man mooy ka nga xam ni. zaana diina. allahu akbar. moo taaral diine. tazyina. tazyinan bu mu ci ab taar. maanaam foo ko natt ci taar bu diine taaru boo ci génnee loxob Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu xar kanami diine dellu ras. te loolu yomb naa dégg. wallaahi Cheikh xalifaam yi dong ñoo fi jihaad. moo tax bu ma gisee kuy fonto Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nga foog ne Ahmed Fall dina fi nekk di tontonte ak yow ci ay masala. loolu la ñuy seet. xalifaam yi rek ñoo fi jihaad. ñoom rek ko fi def. Cheikh Umar. jihaatul. kay. bi muy dem kum fi bàyyi. ñaar ñii kenn ki doomama kenn ki xalifaama. doomam laam de julbe Ceerno Ahmadu Taal. laam ɗo. laam do julbe. jeex na. buuru juliti. amirul muminin. amirul muminin. Ceerno Ahmadu Taal doomam. la fi bàyyi. ak kan. Cheikh Maba Jaxu Ba Muhammad nag la tudd. dañoo dagg tur wi di wax Maba. yaayam moo tuddoon Jaxu ji moo tax ñu dugal ci turu yaay yi. naan Maba Jaxu Ba. Tijjaan la Cheikh Umar a ko jox werd ci jotaay bindal ko ijaaza ci jotaay jox ko ndigalal jihaad. effectivement parce que keroog bi ñu fiy def fàttaliku am na ku ñu fi doon fàttaliku keroog ku lii ak Maba Jaxu Ba. Maam Abdou Hamid Kane. waaw je pense que am na ku ci doon indi ay leeral am na ku ma woo après le lendemain di ci indi ay leeral. ci li ngay wax nii. Cheikh Alxaaji Omar moo ko jox tariqa bi. waaw. kay. effectivement am na le lendemain ku ma woo di ko leeral. kon nag hada sharifu abul abbaasi sayiduna kooku daal mooy ka nga xam ni man zaana diina tazyiina Cheikh Tidiane moo taaral diine mbokk yi moo tax baytul wilaaya man zaana diina tazyiina Cheikh Alhaj Malik radiyallahu anhu waxam yi waxu ko woon rek gratuitement fi jazaahu llahu anna wa an jamii talaba tijaaniin xayraati dunia wal axira Seydi El Hadji Malick nee na Cheikh Tidiane lillahi darruka yaa xatmal wilayati wa yaa man sirru kaana maktuman wa maknuuna Seydi El Hadji Malick nee na tammal faxaaru lana id kaana yaxduruna lada almamaati wa inda alxashri yaasina waaw benn la rek benn la rek dal mamaati wa inda alxashri man xam nga tey bi waxtu dog di jóg daf ma fekk maa ngi nelaw dit waay non non walaay waxtu jot dog bi muy jot mais bi nga yeewoo dong nga ah bi nga yeewoo ci kaw lal bi daal indi nañu ma benn kaasub café boobu ba léegi loolu nga def képp yow loolu tax nga tàng moo tax nag fi mu nekk nii da ngeen jotaay bi na ngeen ko teel a yeewi de ah non non tey 3 heures la ñu pare ah déedéet voilà foog
ñu teel ko yeewi nag yow itam mooy mu teel a pare. ah foog ñu teel a yeewi jotaay bi de ayca amul benn muskila. tammal faxaaru lana tamma mat na sëkk laa ni Cheikh El Hadj Malick nee na tamma mat na sëkk laa ni alfaxaaru ndam alfaxaaru puukare lanaa di ñu ñeel ñun tijjaan yi id kaana yaxduruna is ndax li waral ndam li mooy kaana nekk na yaxduruna di teew fi ñun kan ladal mamaati wa inda alxashri yaasina dafa nga ni mos kii sarwa lugawiye bii muy waxee non barke Seydil Hadji bii richesse bii richesse xam-xam bu toll nii xoolal faa'il ja fam ko sànni soo jàngul mënoo firi ay waxam dëgg la. tammal faxaaru lana id kaana yaxduruna ladal mamaati wa inda alxashri kan mu ni yaasina سيد الحاج مالك سي تمل يا من درى أنه مخصوص أمداحي لما حوت من صفات الشوق إصلاحي جلت الموامير جدت المال في طلب شيخا يريد ثمال الوصل للماحي سيد الحاج مالك شيخ مرب برب والد رحم شيخ حصين وحسن دون اعتراحي سيد الحاج مالك ما تحرك إلا في رضا ملك وما تسكن إلا في رضا الماعي قرقلين تم الفخار لنا إذ كان يحضرنا لدى الممات وعند الحشر ياسينا Seydi Hadj Malick nee na doy na ndam ñun taalibe Tijaan yi bu ñuy dee ak bu ñuy dekki am na koo xam ni mooy jàpp ci sunu loxo te duñu ko mooy mukk kooku lañ daan woowee Yaasiin wal Qur'aan al Hakiim di yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mooy Yaasiin nee na doy na ndam te mal faxaaru lana id kaana yaxduruna kan mu ni la dal mamaati gis nga bu ñuy faatu wa inda al xashri ak bu ñuy dekki ëllëg ca kanam yàlla am na koo xam ni day teew fi ñun du faddu mukk ñu ni ko kooku kana Maodo mu ni yaasina mooy sunu yaasin mi du yonent yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xoolal bu ci dara desee lu dul bàmmeel da ngaa foog ni bu ñuy buy tontu kuy tontu ñun ñooy tontu xanaa ñun déedéet ñun tontu wun man rabbuk kuy tontu yonent bay tontu sallallahu alayhi wa sallam سيد الحاج مالك نينا لعل رب الورى شيخ بجايه كرما وبالمحبة كل الشر يكفينا moo lay xamal ni moom donu na maqam ba de moo lay xamal ni donu na maqam ba laal jaa tax ah nitu yàlla du wóolu mukk yàlla moo tax buy wax di jëmee ci yàlla da ngay gis day bàyyi marche da nga wax ji de du ñu wóolu mukk pexem yàlla afa aminu makrallah fala yaamanu makrallah illal qawmul xaasiruun moo tax moom da ko moytu moo tax mu ni loo wax la سيد الحاج مالك نينا شيخ تجان نينا وآمن مكر الله بالله جايلو وخايف مكر الله بالله عارفه ولا آمن إلا من الله جايلو ولا عارف إلا من الله خايفه ممود لنا لعل رب الورى شيخ baax na foofu ñu ngi dugal hadiya bi man mënuma tàng ci noonu de Momo foog nga may wax hadiya bi fu mu toll dugal leen hadiya vous êtes plus de 4000 personnes en sur YouTube actuellement et des milliers chez vous merci beaucoup ci li ngeen ànd ak ñun ci académie Ramadan bi dugal leen hadiya numéro yaa ngi noonu Momo foog nga may wax en temps réel ñaata la am macha allah laalla rabbal wara bi jaahihi karaman nag Maodo nee na laalla waa ji jombul rabbal wara ki nga xam ni mooy borom nit ñi di borom mindeef yi waaw taalibe yi bu njëkk bu ñu daan yelwaan noonu la ñuy wax raara bi naan bi dañ ko yàq yaa rabbal wara la woon laara bi laa daan loolu la ñu yàq loolu la ñu yàq di yaa rabbal wara yaa rabbal wara la woon ala yelwaan nga lëf waaw aka baax ñett ba jàpp ñett gaa yi ba bëgg ko juróomi fee jële te dàq yelwaan nit ñi dafa mun nga ne ma wax gaa yi bëgg ko fee jële te dàq yelwaan nit ñi maa la wax lii ñi ko fi bëgg a jëlee ñoo dàq yalwaan ñëpp xoolal bu baax li ma la wax rek
mu ni nag laalla bàyyil ñu dem rek moo gën de. jombul xëy na rabbal wara borom mindee fi di suñu borom tabaraka wa taala xoolal bi jaahihi ci darajaam moom kan moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waaye karaman ci tedd nga moom suñu borom tabaraka wa taala bil mahabbati ak ci mbëggeel gi nga xam ni bëgg nañ ko mawlaay abil abbas ahmadu Tidiane Chérif al Hasani radiyallahu anhu kulla sharri yakfina kulla sharri mboole aw ay ak musiba bu ñuy ragal mbëggeelug Cheikh Seyd Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak darajay Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu jombul ni borom bi tabaraka wa taala yakfina danañu ko fegal ci darajaam fegal ñu ko ci mbëggeel gu ñu am ci moom ahankay Cheikh Tidiane doo ko tudd ci lu musiba di am amul loolu amul Seydi El Hadji Malick nee na waaw Cheikh Tidiane Seydi El Hadji Malick nee na ashku ila llahi hammi kulla aawinatin ya farijal hammi fahshurna binajina waxaat ko Seydi El Hadji Malick nee na waaw ashku ila llahi hammi ashku maa ngi tawadde ila llahi jëme ci yàlla man Cheikh El Hadji Malick hammi sama njàqare kulla aawinatin aawinatu maana kulla zamanin jamono bu nekk maa ngi tawat sama njàqare ci yàlla tabaraka wa taala Seydi El Hadji Malick nee na ashku ila llahi hammi kulla aawinatin ya farijal hammi fahshurna binajina waaye mani mu ni yaa faarijal hammi yow mi nga xam ne yaay wuñu njàqare yi maa ngi lay ñaan fahshurna yàlla na nga ñu pang waaw dekkal ñu dajale ñu dugal ñu ci mbooloom kooku nga xam ni binajina wallahi lu ñu mucc moon ci musal Seydi El Hadji Malick nee na rabbi fansur liman yawi ilayka wala yarju siwaaka wa dammir man yuaadina waxal rabbi Seydi El Hadji Malick nee na rabbi fansur rabbi yow sa borom yàlla maa ngi lay ñaan man Maodo Malick fansur na nga dimbalee liman yawi ilayka liman ñeel képp koo xam ni yawi wallahi ma ngay tapp ak di bootu ilayka ci yow ndax ku bootu ci Cheikh Tidiane yaa ngi bootu ci yàlla wala yarju siwaaka te fekk na wala yarju yaakaarul